أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار وجعلهم معادن المعارف والأسرار والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أقول راجيا دوام المدد من فيد الشيخ تجاني أحمد وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñëwaat ak yéen ci suñu yóbbalu koor te nag suñu waxtaanu tey mi ngi wëndeelu jëm ci fadailu laylatul xadr al azim ngëneelu guddig laylatul xadr gu mag guddig laylatul xadr guddi la gi nga xam ne dañ koy borom xam-xam yi wax nañ ne day tox ci at mi am ñu ne déet day tuxu waaye ci weeru koor lay tuxu mi ngi ci weeru koor moom mën na nekk ci fukk yu njëkk yi mën na nekk ci fukk yi ci digg mën na nekk ci fukk yu mujj yi am ñu ne déedéet ci weeru koor la nekk te ci fukk yu mujj yi la nekk kon moo gën a dëggal ci lu ñu wax te mooy fukki fan yu mujj yi ci la ñuy jeex laylatul xadar guddi la gi nga xam ni bu doomu aadama bi dajee ak moom jullit bi dajee ak moom julli ci ñaar raka yool gi yàlla rek moo ko xam faqad qaala allahu taala wa huwa asdaqul qaa'iliin yàlla borom bi taala wax na ne bismillahi arrahmani irrahim inna anzalnaahu fi laylatil qadr naka ñun yàlla ñoo wàccee alquran fi laylatul qadr ci guddig laylatul qadr kon alquran mi ngi wàcc ci guddig laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr lu la xamal laylatul qadr kon laylatul qadr daal xayrum min alfi shahr mu ni guddi googu daal guddi la gi nga xam ne moo gën junni weer moo gën junni weer ay inna anzalnahu ay alquran jumlatan waxidatan min lawxil mahfuz ila samai dunia fi laylatil qadr yàlla moo wàccee alquran al karim mboolem seen ci guddig laylatil qadr kon alquran yëpp lépp min baqara ila nas mi ngi wàcc ci guddig laylatul qadr ci samaaw dunia nag bu ñu ko waxee mooy doomu aadama bu téenee asamaan bi muy jàkkaar lool mooy samaaw dunia ñi ngi ko wàccee ci samaaw dunia ci guddig laylatul qadr moom alquran yëpp waaw moo tax Masil Xaaji Maalik ma nga doon wax ci xilaasam ba maada la yati lahu jibrilu adda yaji min asinina bi ayatin min alxakami aw min alxikami maada la dañun yaati di andi jibril lahu ñeel yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam adda yaji li mu yaji yaa 10 la jim 3 beneen yaa di 10 muy 2300 yi dañul di ko andi bi ayatin ay aaya min alxakami bàyyi ko ci yàlla min asinina ci ayaat maanaam diiru 23 ans lu xew rek jibril wàccee aaya alquran jële ci borom bi tabaraka wa taala mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam diiru 23 ans ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam 63 ans la dund waaye 40 ans la am yàlla yónni ko mu am 13 ans makkatal mukarram am 10 ans madina munawara muy 63 ans adadu jallun kon alquran boobu mi ngi wàcc ci diiru 23 ans waaye alquran yépp jumlatan waxidatan min lawxil mahfuz ila samaa'i dunia ci lawxul mahfuz la jógee wàcc samaa'i dunia xew-xew bu ñëw nag ñu indi aaya mu ñëw ma adraka ma laylatul xadri daal xayrum min alfi shahr guddi googu daal guddi la gi nga xam ne moo gën junni weer junni weer mbokk yàlla rek moo xam junni weer yi nga xam ni da ngay jaamu yàlla guddi ga ak bëccëg nga daje guddig laylatul xadr benn yoon sa dund benn yoon boobu moo gën a foor guddig laylatul xadr boobu te may junni weer yooyu te sax waxul ni ñooyam mais xayru la wax xayrum min alfi shahr guddig laylatul xadr moo gën junni weer te junni weer at yu bëri la wa hiya 83 sana wa 4 ashhur laysa fiha laylatul qadr junni weer mbokk yi mooy ñeent fukki at
ثلاثة وثمانون سنة ñeent fukki at ñeent fukki at wala juróom-ñetti fukki at ak ñett lay wax juróom-ñetti fukki at ak ñett ak ñeenti weer nee na mooy laylatul mooy alfu shahr juróom-ñetti fukki at ak ñeenti weer juróom-ñetti fukki at ak ñett ak ñeenti weer 83 ans yu def 3 mois kooku lu bari la kon daal wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr xayru min alfi shahr waaw te waxul nu ñoo tolloo waaye moo ko gën la wax alquran nag waxoon nañ leen lu ci laal rek luy gën lay nekk moo tax benn boroom xam-xam nee na ajaban li amri alquran maa ngi yéemu ci mbiru alquran nazala jibril bil quran fa asbaxa jibrilu afdalul malaikati jibril alayhi salaam moo doon wàcce alquranul karim moo tax moo gën ci malayka yi muy benn ngëneel bi nga xam ne jibril alayhi salaam am na ko waaye nazala alquran ala sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa saara sayyidil xalq alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu wàcc moo tax moo gën ci mbindeef yàlla yi jaa alquran ila ummati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa asbaxa xayral umma alquranul karim mi ngi wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye wàcc ci xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooy gën ji xeet jaa alquran ila ummati muhammadin fa asbaxa xayra umma nazala alquran shahru ramadan fa asbaxa xayra shuhur alquranul karim ci weeru koor la wàcc moo tax weeru koor moo gën ci weer yi nazala alquranu fi laylatil qadr fa asbaxat xayrun min alfi shahr alquranul karim mi ngi wàcc ci weeru koor moo tax mi ngi wàcc ci guddig laylatul qadr moo tax guddig laylatul qadr moo gën ci guddi kon juróomi ngëneel la ngi nga xam ne li ci alquran laal moo tax mu gën ci jibril alayhi salaam moo ko doon wàccee moo tax moo gën ci yeneen malaaka yi moo gën ci malaayka yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom lañu ko doon wàccee moo tax moo gën ci yonent yi gën ci mbindeef yàlla yépp ci xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam la alquran wàcc moo tax ñooy ngën ji xeet ci weeru koor la alquran wàcc moo tax mooy ngën ji weer ci guddi laylatul qadr la alquran wàcc moo tax mooy gën ji guddi kon yal na yàlla defal ñu ci barke alquranul karim yàlla faj suñu aajo yu zaahir ak yu baatin yàlla bu mu nekk suñu mujj koor làmb giñ koy làmb te xamuñu fan la yàlla nañ daje ak moom weeru koor wu ñëw yal na yàlla def ñu daje ak guddi laylatul qadr comme sa giirug dund rek boo daje ak laylatul qadr benn yoon say mbir faju àdduna ak alaxira weeru koor wu ñëw fekk ñu fi yàlla nañ daje ak guddi laylatul qadr yàlla jéggal ñu ci suñu mboolem bàkkaar yim ci digle yépp ñu màng ko allahuma ja'alna mimman shamalathum arrahma wa ammatuhum almaghfira wa xaasu bi'itqin min annar allahuma ja'alna fi ramadana min almaqbulin allahuma la tahrimna ajra siyami waj'alna fihi min alfa'izin alabrar hada wa billahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh